investment. Are you thinking of owning your dream homes? EGA Investment is here for you. Secure our quality bungalows with 2, 3, or 4 bedrooms, or our story buildings, 3 or 4 to 5 bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Sea View Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as taroots, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464-838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. InnovaRex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. InnovaRex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yai Barom. All your pastry, bakery, and quality food, CK Restaurant is the only place to be. We do catering for birthdays, weddings, and all related services.
We have all kinds of local foods, American, European, and even beyond. Come and have a taste of our local juice, ebe, and other services. At CK Restaurant, customer satisfaction is our priority. Albaka. Albaka, important. Yo, nga transfer us to you. Ya transfer us. Ha, code nyo nyo. Ok. Kwa saan? Nsila ID soto na. Ha, saan soto na. Sorry. Agada. Bila bro? Albaka. Mbaka. Bara la sabi so tariya. Ha, mbari. Mbari kija na nung kuno mbara tariya. Ha, jangno mi wana forest de biro. Gambia tonko na nung mbari ya biro. Ha. Birim kwa na fo kato. Bari si kodo kino kato ni fo bolong blabe. 56 branches mola sota Gambia ja. Ha? Ha. Gambia kono anin Gambia e bantala bankol. Nko kono ki ya beret. Kono sifa sifa fo falindiro fo nyaadi lafta memmen na kodi to poto ni kodi maro. Jannam nomba wanti nyonda. Andum fana nata anoda enterprise sotale. Wolam wolam nyindi ko domorol fana ngol fana be firale da dadi mani domorol ni fana be teat. Ha. Gambia dawda yalo ma kum fa kendol sotale je. Ha e wo moyo diat ha. Apelen da mar ka ni na lafta nyela kendol e binaji. Yalo bu kanyi na ko la baraka ba. Yalo ndel chosano lo. Abaraka. Ousmane Boromba kontona ndefo bi a ngampare nyaami Aladji Bora a ngontinyo ko bo fo dum a NJ Hair a nandi ngati fo nang a ba fulay ko waya baraka baka ni cioma cioma concept ati fo nang a avec traffic light ala bitiko visual to bi Aladji Bora terem pare ndi sali suma robo bi nice bi a te adama mo ko sanse cioma concept a cioma concept a ba fulay ko adama ñu la gërem di la sante ti say rafet na lol machallah rafa jam solal bi solal tay adama contane na trop asali yentami comme niñ ko dey defé rek a na molu be bantala banko ka alay bo lesan sama contone rek please ka kana ngala ngala dum ko to fagn ni wolam ni dede pour do faren ci parene na bantala milliard ko fana asali lok ngoy tul fana ki la time be bula jele kan nañu programme follow a milliard ko tul fana be bantala banko ka ni gambia jang mbé mobé contone na mbé be tentula mbé jayila anna technical crew fana mi yaa ko bin somo nday bi jang a mbé tentula
tulam be jayila tata de nim fanang na la family ambe konton na sangola mba fle alma la sada munko alma mele bulo konon be dualay bake alma bota dame akata dame weso ne ya bota dame be dualay bake alaji bora ngatol fanam bula sali alenji pendral la ñu konton bi nga bulay konton de rostar thank you alaji bora wa hanga walu mo ja hanga mo le like di togn bala ma start ma introduction you ba alaji wohon na nene mom dafa baye di nan sukur abora non non kassa bora wohon na fini dafa baye non mané wañu nako wañi nga ko mané bayilo non ko nga talalé ma fa nga bula dé ngo nga tala bakere ba ni yaji be sali non so do man fay tama ñi lombang mané kassa mo non so do ron kassa ndani ninta ndani ta be baye ta ko mariya jele Bariyakacha is one of those shows yo xamne comme nit ñi dinañ ci dé dinañ ko dé sétane be after ñu talk here xam nga ñu waxtaan ak seen jégenay né ah waaw li té mom jangé na fa lo xamne warna mëna change my ways o lo xamutone ñu xamal lako xam nga comment ci tamit ñun tamit dinañ ci dé jangé leneen du bari am kassa nim ko waxé rek solo enterprise tamit ñu ngi am jaajeufal gaay hawma turam nak num tuda Sa Osbaro thank you very much for supporting Care Fatu and also supporting the Bariya Kacha ayo wit kula solo tamit nice na lol mashallah this is what we need you know they need pour Gambians and we gain this support ñu hanga shows je here na tamit exactly yeah nanding tamit ko bi nice na lol mashallah kay nak topi bu am solo lañ leen di Bora pere wa Bora when I'm talking you need to listen because and keep quiet that. Because I'm your summer clown nala even though yama mak age wise but mala mak because experience yeah, mam yeah. Low experience your mem experience tia bo rek nga maraw ci loolu ak genné de pense ak wañ lo yang whatever it is yete mu no lo woton dama hey whatever it is adunta bu ngono mi ya nang koy man duñu adunta bu ngono dabu ngono I'm not your companion. Hello. I'm okay, but now I'm not. I'm not your companion. But I don't have a lot of money. I don't have a lot of money. But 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 Nyakade ayam agar arjanya la dan kan dong ro nyakade wa legi ha wala do in private jet ah wala way o anjala le dem ñu wat respect ñu di samaram adu samaram du samaram ci fa dia ngam la jël dia jël ba bokku kan di yalla mun dia si fam kan ñu ngam ral ma mu la private jet ko na data special data futuro mané man lima ko wax ñun dal ñun pay tok ne suñu waxa ñun mo la tok ban pa toku tak mo waxa ñun bo la ñu sa delegation tok la klifal le ci nga understand ni ñu sa wuyu ko no no non kan wala na birial ko pay tok no I respect there bon ab wayta na ma fal loy bokku neñ bokku de sali wa ko rek bi ni mi makki jang ñam nako xale yu bari fi ñam yo lo ñam ñam mam wax ma ñam nako ko la mu ye ñew wax ba ñam ñam di fo talin ni nga ñame ah talin ni nga ñame mo ta bu dof wala mo ta lu liggey rek bu bay ko fo una bi mo ci tidar moy ke fo lu ci wol mané né ma légui té fa délu ci wat sama niyo bi sali bla konto bi please onkul tata ni thank you very much kassa mba suma makeup bi ak no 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 like you look
Because it's very sad, Bora. Manayo, I think I last spoke with him last week on phone. More than you see playlist Bifini, you know, we have a conversation. It's very unfortunate that I didn't have him on my show, but lu yalla dogal tamit jamunu si dara. So film jem nonu yalla gen film nekon yalla oyofal souf si kawam yalla meko no fly si fumtida family mi tamit yalla defal len you know ease how many ko dewe si olof yalla may len ease pour gay mu na xam nga dech bi mu na oyof sen ko man nak sama olof mom moy lool wa yalla may len holi muñ dal ñu mëna amin amin Allah you know it's sad very unfortunate definitely ne nekana fi xam nga soxlon na nimbal way unfortunately moy lolu but lolu dina ñew ci segment bi but ñu ko ñaanal dal yalla aljana don no fly am amin Allah baraka alaj bora fanam bu lay ko carrière ko dron ya fo ñaamel dron même au dieu content na new sponsor because bo to ken sa bu ka lo do no man is an island one tree cannot make a forest or a jungle so business o min fanam bala tembe nim do ko min na ten is sponsor la fanan ka ki na do ko ka keno because nim do ko ko nga service le soto technical team o le bi jam to nyaalo ala ka do ko la jo wo mon ni ko ka do ko la jo ke fanne ne le barbuto i mari fanan na compensation o ka bona go sponsor le kon fo yol tentu ye jay wala na harma de ke ta nyaaw nyandi modi respect because harma de mo mola borol di e ba fola na ko man sali la time soto bar fo modo la time soto asi ke fa han sali fa fo si ta la time soto mun ko lunde si la fanan be kule natle min be la balu la fala wala na mo nyanta ka mo buña ning ala be mo so la fel na ka tambindina ni mo le la ay foute ma so ni sponsor fanan be mo le sa o su ndanga lo mbake la nga do ku jamale kay nga advertisement jamale kay yamra mo ko gambe je mam min lomba juma ma fa de moti jande bar mo si tar jam mam min lomba ma dara mo be gambe je min man telo hani man je kan to mo yo bar sa o su ni ajon ko ma sama ya axma po ha mo ni la de ah mun ko bari kan to mo la mo la fa man ni ah kon sa mak xamna ma mo ma la han de fa ba ni fa ni mam le ni to mo ah maybe yes as ke si kam ra ka sa ni ni to mo no nyam ko mo wala al kana ka wo de so nim ko mi mo nyama comme ça ndap ta ka ko kilin nafo ka si je yetar sir ngambia nyaabe senegal media le gambia fion advertise manyan na ko sonala so gambia non fana nyandala ka kata biti ko de lori nyane to nyante sa os mo min ka fo han gambia artiste la ka tiketo min sa ka siale aka tisa tol printa ka ko le ke nde ne ajen ka fo ndoma la ne ndoma nyol la ka move amiti aka fama bele support na yonga broda non la ka move dolda america non la ka move amite wala nan ko ndo mal bar do ma min mu biata la siata ti baw biata min soton tama soto bar non moy min ke fana isafo mota kom ma kasa non la magay rek non la hanga addu mak experience moy mak am am ete min experience ite kala fi nin katcha la ba bar nga fo la gubira fe special program a befo tour mama ni ba program o kela a be graw la ba fe befo ka befo am nga affaire ka tayaye ni andi los ki playlist Ki na muta ñew suma playlist bi No ndala na playlist Ki is not a supportive brother ngey dox fi di wax waaw gambe rek mo da supporter de avec la une unique playlist ndala playlist mo mune mo xanga la wax mune playlist bi bes bo non bes bi national lifin la mo neka avec la national naka noko waxe ngene bes bo non ken du dem liggey dañu jël public holiday waaw public holiday yeb tok ni setan ko waaw bar lu mel na sita playlist a manke for the only for the sake of sali so mam pare fo nga sans konton e ben solal kaka koronto mon koronto la ya ba do man do man le di am le ko ba nga ane di am ni ngo ba lu men nante si la jam kalo do wa ibe ta kaburo ko mbe jali kunda be konton na san fo fen biri mali fo gine konakiri
Casamance, Bissau, Afro Mandim Bang, African Culture Bang, Mbegalol Bay Control Nasala, Mbegambia Dul Bay Control Nasala, Kandu Music Industry, Anim Comedy Industry, Ni Media Industry Le Benyoko, Ntel Talata Bakere, Ni Wanina, Fembale Botan Telecom, Yalon Telefonam Bukana Molo, Fonaela, Jobata Kunda, Mbal Control Nasala, Anim Kuyata Kunda, Ni Alai Bay Control Family, Mbe Control Nabake, Birkama Suno soto bakel ñin sanje dantan ko nimme mi rata ta dindi na lit guitariste le ka fay ko aladi bambo wo fana ye dank tata fana nata ay dank baano ñin fembal le botay ñim baano ko adun bay konta la family anin jobata kunda ñil mu wulu kilim let ñel le jal ya kanyola ñel be ñel le ñin dindiul karandi koral tata dindim fama anin alay bay konté kafuta bakel etelle ño diul kulu etelle ño diul karal nim mam ñi na fanan serum fane la broda do fanam banta jaman jobata kunda kuyata kunda suso kunda fofem mu jalota hanifina kunda ntel nal bele denta tata la sangala tata alama tadula fi sala bodulati ka fomin benta tata dindim kunna ntaman ke bal kam min fo ar jannatam bulde bar nga jiko soto ko tata dindi be jannatul firdaus mun ko alma melam bulo ko alma abenna malaika hinantol fe dimbal fana ay fotasio min alma tokile siol tata ko mo alme solo sutunola anin tanko anin fana alme kala nyomoy lati e si fay jobat wolum man nya soto no te diam no la sandula ba on al fa lebi me mobe dali le su duwa mobe tata dindim makoy le de mobe ya makoy duwa kede bar mo su duwa si fay jobata fane kan tin mo ka dem bakilim fakilim abuke makoy ini mo ka dem bakilim fakilim abuke kala muta bar bari muso ka bala fami soto family kon wala na muso muso be tata family kon si fay ning atar ko kodo nin do ko nin katola ka kinna mota fal den no bi tata dindin telala si faya la bila koto ma kuranta si fay jobata ya beke do kolti america suta tili nim muso man si abe borim borina ba taro ko sala ba barin ke o jarala o to mba fala si fay ko alama alaye jo alama alaye barin ke o dundu arjan ye minke alama alaya toki siola ye badi ya toki ye koto jara ya to poto nim badin to mal be mbe duale bake dan kuto hormo kan si fay fala mbe mo be dal na al suwa si fay si fay ya kata barin ke o ni no mun nokku moti baraka bake alaji bora kumon nya alaye mbe la dual muta bela dual jabila sali kom ka kanya men dron na dun na kacha ko no abi kono kacha ko mayar mbale soto alaji bora bari a na turum fo na jibendi lal fana ay tol ntable la kay tentu ke jayi bi ko sunte fo la kirfatu laino office laino coming you sun ka call jamala soto je sali a dol kan call ka fanyu ko alla nyim programo kan karandi ko jamala dol ka fanyu ko a nyim programo ka tinnal hani be ko dodo kan karandi la kan nan ken hakilodu ta ñamen dunya lu hanni program hanni be dokku la nim prete rek kan lamo yalla nim badi ya ka chaalale al tolo al manke kes al ka chaalale doron al ka karandi no rek al nim badi ya ka chaamu karandi lol ti wote tol fanan a mi ngala ne ko a fanan na ka cha sometimes kan yo so konto nyabate an no problem jage tun karani king eso a bebe konto na jang an badi ya ka cha timo bebe konto na a ning juma Mbakutu konte ani Usman Jabi ala na Georgia bebe kontona ani mfongola sister Mbalin Cham bebe kontona Gambia Women's Life Matter to fana Salim bebe kontona ngaje lebe kato mitika ani Aisha singati ati fana ngani say ture bebe kontona Alaji Bora kom kaka nyamen drum bi fana nga topic kumayari mbal na fila Alaji Bora bi nga min na fiyan sali a kachanyi bi ombenda kachamba wa alkodo fintindina kaza alay bura bu ko jolo wala la problème wala sal alay nak mom duma len do ha sal sal no me ay de gal tv boy apali ko do ha la la nyaade momin ka 88 jo bar bi alhamdullilah bi am 88 jo bi am 88 jo bi no mo fa sal dindi bi fo ndia ay ay dina wadi ka biye dang exemple no mo fa sal dindi way bura sal la ka ku fam sali jita mo ko na ko nya bora fa so mo to bi gam yare mom rek moko am ngay ko ni so ko hal ko ndew ibe ale ngo mo to mo nyunti to nya niaje bir yaro ndum mo to ko na lafta yaje aka ku fane bir mo to
ton tan tan gam mira num fa mo dolo ma kata kono mo ra kanya bara alma bunda ni jante ayeto to ko man di kai fombar mo yo mo toje pa ko fa na ka blok pa ko fa na su ye man bora I used to watch you but I used to watch you nda bara na fa tan gal no bar mo toya jinda no mo toya sali jinda No. Elaji bora. Dinga sali respect. Sali kanato. No. Elaji bora. Dinga sali la moto ji be ngela la fo djube. No. E kay ko. No problem la. No man everyday ma ko rewel ni bu jorson. Mane. Mane yo yakude yo yay sagal kidi. Yo ma tawade. Du de runga fi bis ka de mo limo safu ma way re rek. Dinga respect le bu lo fe. Mane bu lo bu lo. Ana moto bis ma moto la. Man na mom moto. Bar ya mom lo moto bi. Moto bi. Yo kagn nga ma wara respect moy man su nekke ma nge drive sama on moto bopa. No bar drive o sa on bop moto bopa mina. Wa dinañu so until then the car is not mine. So period. For Saleto hane engine o kala kadi jani la live. Anu falo. No sis I respect you. Do ma lo ho way. Ile to roll di ale gi. Mi dara. Do mo to. Way holal. Wa huma la bora de pour nga hol moto bi. Ma buga pour wax bi leer. Dañ dajé ci bunta bi way wax ma la. Ni benta bunda le bëgg ko ma. Signa jot ka wa sa man ban moto mama wace man taxi mama wace ben solo bar sal kasa nenata atonya moto sifa gambia kono biro ngay he no wala ji bora defo ni bo mo sifa kono e be mo be commande du ka no ya la nta mo be commande solo ya la way nta mo ngata nga dunda ka ci akoro mom sa su dugon ci moto bi the same thing la don dama ko oyu sa dama ko oyu sa wala bi be tamalal fo mono kay ba la bi mi sa ma sale bi ya so ni fulen kefal salimo moto tiyo falo so like to so yo gay yo topic bi nako jaay ventena no legay gay mo bora mala barka ba kay la jibora namo salimo ila multi kay ka batandele a nga dunna topic ko kor kay nga dunna topic ko kono ala jibora bi a nga to gene ba na jakaro iti mo blo way iti wala le faka si jam ba jeng ci si la salimo ala jibora bay ko rek ki su amon ko ginal sax man ma fop ko wa bay ko ala jibora ala jibora bay dama re ray di tok sa bor de ala jibora fop bur wala nga ko leba Ako mo. Ngana sali bolo wala kolele bije. Lala wax ni legui ni deguma ko de. Mala ni yene ci kay yene sin dikam. Fo ni noto te ba wala. Ar fop fop nga wax, fop ma ni ka wax, fop. Ngo ni te nda fop. Sika. Na yes. Ni sika. De dama fokk le len la degon. Na yes sika. Ala abaraka la ni bo. Abaraka sin da kay enta. Ya mo dia te ba ke. Kata isi topic, isi topic bi jere. Abaraka la ni bo ra sali bi a la saka kacha amin na fi a alaji bora wole mune mbeyin jamano min to say mune sina ya kola yandi muna na sina ya sina fulol buka diano ibe ñoo tiñala ibe ñoo mur yalla mune ka sabu fo ke ñine buka tilimbal fo ila be society min to molle ke findi ñoo kambang fo family memal fo molle ke findi ñoo kambang alaji bora a bi la fa ko wala kacha la fa ka jibele bi problem wo ka bo da men sina wal muna ne buka dia to yanga ngane sina wal fa na diari ata ata kole yalla le fana le bari fana bari kudo fana be je faka ñoo tiña ka ñoo samba moore ya ka ñoo dingol fana tiña a nga jele o be bakere ñin jamano kanne bi alaji bora a wolle na topic o ti bi da fa ko wol ko ta nge bismillah ye program kasa a baraka bake bi ya ka cha min nata be musukunda problemo bake fama bi siare ba on yamo e ko sina ya ya lo sina e siare ene moye den kewla o sina ya bije ngolal ke male dem ba kilim fa kilim al ke ma nyol ye den a fa kilim wala ke ma nyol fa al fa ye den wala musol fa na musina lati bar sina si fa nyaadi lo manin sina nyaadi ma lo anin sina juma ya la ya kan sina al sotole ye sina ma al sotole yo bar sina ya ye siale bi futuo bundala ni be sina ya ka tala jama bi jen kalom min dole musol be den din kewla kewla kay musol denta kewla wala alke manyo le denta adam mal be sun kilim fal be sin kir kilim fal te sin kir kilim bar butun kewli e musoli sindi anin kew fana e musoli sindi yalla bu mbosi na yalla kacha anin sina ya do fana min biye
nin kasay min soto saliko diaku ya faya so nin kasay min dun saliko diaku ya faya do wala nite ku ke ndafana ko mbake la atar malo munane to boke ga bare bi sinaya ko bi munaya ko le yande bi yalon sinaya ndaka fo mole le ko dron abe hakilin tayalo ani miran tayya ani mari fane man kalamuta imam faha bar note ngasi ngaka kilindi kairo etarin tema dunia ku mandia nyenti bawo allah taala fa mi enteli da adal taala de kam mem ba mol ka fala ala kumata bar lon nal ka fala man satal la dalta ako albe ke kilindi ale ke ngani ya kilindi ale ke ba kilindi fa kilindi dal be den juli kilindi ale ala to finko ale ala dani fo fe na bole kele allah ta minna ala bole kele ke o mi ete sindi wala na ta sali sindi altel be nyo konna munela ba bora ha muso dul kala fika diale barke wala ka tarete ha nganale ye ka chala maja wala ne ko muso dul fanan kala fi diale mo dul fanan bije nan lafta diale ale al ke hakil maati muso dul bije ke o ka tal sindi baratal la hakilo ka waral kiti nal yaaji be ko lafta ka diale baral ke dem lafta ka kambe mbaliani wayo ni fitino nata ani futuo be mbaliadu ndal tema al tal dam maale tal hakilo la mo maka kanya modol biye hani laftol ni mo kuntundi la wol katay hakilo le buka soto ne wala ni aje ke wayal kuntundi adeal kan lafta kala kilintu auta ya soto al tellela yeni sina la ñum problème wojo ku jama la fanan kake musol fanan dam mal ka du ñote mal al tel bal la futu wala al momon din ka do frene ne soto la banda adu nal mal hakilo ko frene sol fanan te bal la futu o tinyala dol fanan biye ke o ba ma fanan ka du musolu temal kiol fanan assistal kadum musolu temal kiola brodal fanan kadum musolu temal musodol fal fanan nakaki me fal kadum sinaya problem o kono nin ka cha kono be fanula le bide yalo ni be futurin kewe ibe kumule fandile jioke kun kono yalo musola kum fa baliya be manke tulundi musola kum fa baliya be manke fayati bantoto wala akata fandi kewle ni be futu o kono be mesyal bulala nini musobe dendin kewla tel ndiro bula kuma mesem fo bula meseya bula surwal ka bu min ko sew yem modo ja hani malaf yino sina yake na be sina yake lal modo du je wol gara walle le diata wol e teli ndiro le diata wol hani e bor wol la ko mum fem fo si bule la trapo ko wol fanan dol fanan bije fan la muy fan la costi muso dol bije wol la haji te na ko kyo mi yete sin wol e nin sin atale be be balundi la atale be nyim balundi la e man ke atale be ku kele ni fonal be denda sinkiro la nadar dia balte mal sinyo kono to dia be muna ne to ko ni nyim dote denno la kyola muna mi tala problem oti muso dol bi je hanni lafte no le sinol te sinol ka to muna mo gol fon sinyo ya la kolata kasa modol sinyo ya kolata de modol ku ke no ya kolata modol la hada mandiya mandiya de ni mo lo akata ni modol si hanni a tar ko ye juso la bondi arjanna ya ke bal lundo fo e kam fa modol wala non ko nyin sina ya be niya dibe jama jama biye miran tayalo ani hakilin tayya bar note ngasi ali den kyol nyina be ta balundila nyin kyol be ta balunda nyin ke kilo be ta balunda muna kinal tel te kere kilin muna nal tel to nyo moy nola adu niya dibe problem o sina ya kana muna wulu wala ne kanyu fadi ya min be moy domi baye domi baye domi baye sina ya la ka wulu kanto musolo nal manke ngani ya kilindi al mandia al dil fana mbuka dia kanto momo ka dia ma dinre momo ka dinre sukutu so ni ala ma la manta be nin dinul ya je dro wulula furol mandia dinul fana mbuka dia bar ni aja wulula minin tanyole dia te kata kilindi do dinul ka dia man ni ko ya fo man ni ka kan ko le ko kuto kari kala la ban ko le la man ni ko meto fanale dindou ni aje dron kebal kama nyami dindul fanan kama wanya wala na nal be suwo ko nal be dendin kiola alon ko futuwo mu kara safe olati ala la yar karo safe pura aliesi adun siyo mu yirwante ala ko nga kambe nga ke kilindi bar mu na musol ko etel te nyokundi mo na nyokundi mo toko na nyokundi do moro na nyokundi ko be bar musol ko etel de den na kiola mu ne nyin no ni sal be mil la raja sala Wow. Wow. Limbo amna solo lol. Understand nga. Mom fim dalile sa man fofu la ko jele. Mune dinen de neka together si bolu agn. Dinen de neka together si moto dinen de neka together everywhere but buta dinen mo not unite when it comes to relationship. And kasayo am nga link fi wax lu am solo lo xamne moy yena say jigeni sa rende bugal neka bena way gori mo neka problem. Gis nga suñ delo wat yep si loxo yalla fokk na ne problem du am but
légui dañ baye yalla gannaaw ñuy def luñu né té kan lay blame moy goor bi because it all starts from him ñaari jigen adina du né bañ dajé ñu né ñom ñaar dañoo hey rek takanté I mean it's happening here understand nga lesbianism gay and all those stuff but we're talking about say fini when it comes to goor am ñaari jabar understand nga marriage ñaari jigen duñ mëna gisanté rek ñu né dañoo am problem because of simbele bi len dajé I mean basic problems you said they wanna happen understand nga but sibir sey lañ nekk di wax gis nga su goor yépp don topal islam wax problème bi tay si yefi polygamy si yefi goor am ñaari jabar du don nekk problème goor yi ben problème rek lañ am suma waxé ñu dama day attaque goor dama day gis ñu bari ño xamné dañ day tok fi ñi di comment Sally has issues with men I don't have issues with men I would never have issues with any man but luma neka di wax mo neka ah no because I don't even have that energy here's the thing man Sally Diop duma allow goor mu jox ma choono bo xamné ah comme dama dem to appoint bo xamné dama dem di liggey benen jigen I want to do it never nit lek nga dang day am hol and if you feel some type of way you might get pissed off or mun nga nop nit mu def la dara nga mer but I will never to get to a extend with relationship bo dem mané man ma ngay dem ci sering o ma ngay dem def lenen pour ya xabe nit jaralumako what I would do is if I have to walk away I would walk away madam said lenen fenen understand lolu mo right but tay da nga gis ñu delu wat ci goor bala ma ñew ci jigen yi because fakk na né jigen yu bari tay den ñaka fayda understand because ñaka fayda wessu wut yow ngene da nga juk nga dem yaha kenen all in the name of goor man fason desperate ngay desperate pour dem nga yaha sa moromi domi adama because of goor ben goor bobu rek mo fi neka ndax goor dañ ko dey leka waye bala ma ñew fofu man delu wat ci xalé goor yi gis nga goor yi luñu xam ci islam rek moy yalla alawal na daganal na goor mu am be fo jabar lolou rek ngeen xam ci sunna yalla yi su passé lolou honestement nga su passé lolou yeneen yeb duñ ko dey xam gis nga problème bi fa la commencé laissez taka nga force jabar honestement nga duga nga ci bi neegi sey legui yow eg nga to a point bo xamne nga bëgga practice the other side of your need which is having second wife ndax yow ni nga starté pour am second wife bobu was it even right next minute bi because jigen bobu numo duga sey ci bir kër bi is going to determine whether peace dina am fofu ndax peace du fa am xam nga ma ngay ñew de yow nga am jabar number 1 ya ngay dem di janghantu ci mbéra bi di def lu la neex di def lu la sax ndax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bu mu doon jël yenen jabar non la ko doxalewul ko nonu understand nga so su goor yi day def luñ wara def jigen yi ku nekk dinañ respect sen bopa ñu xam sen place ñu xamne man fi la wara em waruma disrespect suma partner bon yow so nekké goor bo xamne goor yi tajal ma togu nga goor bo xamne yow dang dé sol tubey way ci biir xejna g-string nga dé sol li nga def mo nekk da nga jaxase ñaari digënté ñaari jigen té lolu mo nekk problème bi yow na nga aimé jabar salam di fi wax waw ya ngi am jabar first of all ya ngay dem chase benen jigen pour taxako ñaaral ya ngay yaxasa deri jabar ci koku nonu yow koku da nga expecté koku suñu wé ci biir kër bi how can you mu respect koku nonu because already disrespect nga yow sa force jabar bi yow nga dem ci second jabar bi nga ñew nga indi koku nonu mu ñew ci kër bi nga def koku nonu comme moy princesse bi o moy ni moy ni le o koku nonu mo la won lo xamné yow force walu musul la ko won o mo la jox lo xamné force walu musul la ko jox o mo la yobu fo xamné force walu musul la yobu gis nga goor yi ñu bari suñu dée duñ tali because xam nga luta problème bi ñoko waxar ko ci kaw goor yi ñu bari suñu dée dañoo cripple ci biir banel lool la ko auto ci wheel chair sa ba ci wheel chair lañ wara dugalé ci biir banel boora bi yoon solo nga diam ma ngay ñew ci jigéen ni suma péré ci goor yi may ma rek daf ñoo mété ñu dalal laftale ya bosse hansu dara kasayna because ni ko bi da jigéen ba bélo fa because mi a ndamba abla anso ala ko fa la ko sa ñu kasamina ko ala ikay ko ci bakré dama indi problème yi yépp non so do sa ndé douma ngé dal ah non nso doro aso ay la bang nga interrompt do man aso ay la bang mbot do ki suma mété non douma na ko yalo ni ko ki suma mbay yalo nga faalé jandé la nso doro na ay moy ka sa moy modéré bi ka sa lu mu wax lo lay wala def nga ka sa moy modéré wa before ka sa modéré bi sa ka sa dama buga tontu hana non ngati modéré ha sa ok ka sa modéré di chou non ka sa modéré to ha ci modéré legi yo la nga buga wax non la to ka da ni wa sa le sal ne ko ni ko be bu la la nso do ma ni ko bi ti ko la sta ma ke du ma faté su ko nehe mu wi wa ok say bora ki ya bo nso do ro fanta nso ok yalo mbe kachala because nka kula koros yi tala karole when salibe diam kay fe ka fa sumu tiki xol nga tibako ni salibe
kono maka de diari akadiele buka la fintena but I do sometimes alkadiam loco if you people have an issue with men. I don't have an issue with no, men. No, issue with their attitude and behavior. Let me tell you something, because kay mo la salité ya jamo na buñ tolu ni gisay gi nga la nga won mo mu ñew legi no mem wa legi bora no mem yo war wo ñew té la dula na dadal honestalo fo bi wa sék ak gay sax comment nañ leen déglu wante rek bay ko mo mu ñew bora so xam nga sali yalla mo non problème wote ya sam bi ngeen jamaano min kan yeum su jamal ya ibe batare ng billahi wallahi tala yeum su jamal je ka fa ni toro le ki fay la ko da kono ya sal kel ka millahi kan te mo any problème soro ki la de ya sal bari mbe jamaano le kan ngaajele mil kake ya understand le nga mil ha ya ni amon fair ya understand le at uru fo wo ibe kaaje le kiling muso yo ku sifata aya la ke kan amon siya de sali mal fu kan fay understand le ba wo bari ika musul je every day la futu bolto musul juma musul mel ko kala fika dum futu bu ngoro 5 ila futu we bang o man siade kiling kiling wolle kala fi wala bari ke comme ya fa comme ila diam ko ya fa nyamen dro ete ye la musul bla sukko ni sunku dobe ni sunku dobe ne kala banda ila musul wafla ko nyim buka sunoku nyim man senea abuka al dro soku abuka nyinke so ite non stop ala just ko ni ngataka ko na eniko se kiling so so adam said the kill man kiling no no we bari understand wow understand ga gis nga ya understand ya nim musul nim musul na sukko no wo mari ya salia wo mi yertere je wo be respect la nyaadi le so ton mo fa bi diano ñaari la fekk way ara wo bi juma bi nek fa juma le obé sabu gor bi hana kele obé sabu comme ça yam ñaari gor tajal ma tu yalla sal ker bo la ñaari jabar ñu ko jikal bi yalla sal ni ñi musuf lol mi ñi musuf lol mi yalla ngoy ka sindi samba paté bu joggé mu xop ren sunguf demba mariama jok mu ren sunguf honestane because yow lol lu ñep ñaar ñi yow ki mu ngi bëgg yow ko ko no sainj let me tell you bora yalla yalla mu nekk da bora mbé mi ka ciakante nga ñine bi kéri na jamaano ko no yalla sale sali ñine bi kéri na jamaano ko no satil ko no ñine bi kéri ñi yalla sale kil bi faaka ndabi ko bi faaka milla tul fu ngo le a sabu ko wala kil fo la sabu fo la sa kil fo mo tiling bingi jamano min to kil ala tale tiling ya understand goori ño wara djup sali billah wala tale bora bala mo duga ci touti rek la bëgg wax même lu gata rek li question la li question la bora pour yow même ma lettre même sol ma fala dedet bala ma lettre ninka bora degluma no kassa hara ma ñew gis nga la bëgg wax ha gis nga goor so goori nga am sa cadeau sa bir kir nga mel no wara mel fo nga ne yow sa jabar yi sax ah so am suñu respecté dof nañ sa ñu ne yow nañ la gis ci bir kir bi ñuy defante yene ci ñu ñaar duñ ko def man gis na fi goor yo xamne am nañ ba fo ba fayet jabar way xolal duñ ko def rek la dofuñ ko sax na lutax ah 5 months no fo la bëgg wax honestly 3 ba fo la bëgg wax way dofuñ sa pour ñu def because you know what xam nañ ne jëkkar bi ni ne ko koy xamne duñ ko disrespect sali way man ma ma ci ma goor yo xamne même ma suñu ma ma ci ma dañoo ya ha sen deri jabar suñu ko ma duma ne ka yo ba ñu ko la jaxé sen deri jabar ñu beeta la sen deri amuta suñu ma ma ci ma bi naka la jaxé ani anta hakilo tu la aji ba kon ka kewul ji dana ni ben kesi le kela muso tinya yo ya la kewul ka tu te kesi yo musu tu la ka mu le tonno musu tu la ka dan tete fi ben ti ka hakilo tu le ko ta ku ke nyoti ite ku ke nyoti yo mo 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 hakilo tu to la haji amoy apo ni mul ba teke ya la ka ni min de la ka ni tonno ka bu le tonno le bora ni le be kiri mo mo ni e salije ani ke ma be ya mu le ya je la mu to ko na la fa ala fa ni to mo ala be sta su ka ala fa gis na ka mo wala no no so ala fa mo gay ñofi gor tajal ma tok ni mi akilo gor jigen ya ci na tebul man dama ragal man non non mbatt non bari sina boko wour secret la ay mo de la jalo in chodo man ko mu ñew leg chodo man ni kassa mu ne do yaay ite be jaarinte ñaanu ko ni ci na ite bu ko tindi melni daha su melé da mo melni kétiax ci mar rek non so yow non ko mo mini Kasa Alin so time wakada. Kasa.
ale ko mo min be fo toñal bar laftal nga dula kilim bambanda ma ka pendan nimbe keni musu katchala jang ika aktif nyame ani oda topics ibuka aktif eh bora mo do ngal ngal mbe katchala so do mandi yalo Correct, correct. Okay. Democracy. Okay, to now. Democracy. Nimbe artist diamo la we talking of government and order issue. Sali buka kandi nyam bar nibe kew la ko diam. Sali, you have an issue. I don't have an issue. No, mimbe di minna. I don't have an issue. You have an hidden agenda. I don't have an issue. Diamo ni kew la karol. Sali you go 100 completely 100% because you know that women are fighting each other because of men. It's not even worth it. Women kan you women me fo e tele ko wandi kew ke identite bi ke la muso letinya lola ne ko haa sama la ni ko ta kam ne fo e de ma haa la muso ti la de kam ne fo e exactly ma ta aya futa wa ni haa ma nsotro kanal wa legi dang ma lete dang ma wo ma tontu do no dina ñew la te dama la tontu because bu ko ma pour ni fok ne comme man dama de taskiri jamu bora ma tontu bora say man suma bu gon taskiri jamu ni kon tambi ne kana ñaarel ya gana du tay wala sanga way ha nga luma la bo wax ah gis nga man I respect a man bo xamne soy topa jigen ah topal jigen because yow nga like jigen bo non understand and the purpose pour ngay topa kokou non maybe it's because you want her as a second wife or not but appreciate ma goor bo xamne da nga ñew pour ask me out so the only way you're going to make yourself feel comfortable is na ya ha benen jigen understand nga na ya ha benen jigen dafa tilim dafa def ni dafa def ngel lolu baxu because yow fo meuna yahe sa jabar so man mi nga xamne sa yang ma ci ci kon man lom so ma xamale lo ma dem waxal salute ci mun na la ñatte nga musu mala ko anti salute ci lay oya mam na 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 ñi ñu ko wala mbing so ñi ngi tole mbili ne lay te kess yela mu solo tiñete e kam ne foy dama len de wax ne you are very foolish you are a foolish man ni ala ni ki la ni nakaburo ko no ñu fadi ya ngi mu sa loxo bi taxawal na xol ñu fadi ekiti ay taxaw sa xop mu ekiti la ko ni ya ko ay ko ne fay ma fadi ko ah la fota ko sad mo def do lo sad ya la ndek ma kilim fole ya mor ya jalal ya fokku moko na jani kewal ni musol be la ka mor ya ke gambia jam fan kewal la ka mor ya ke ba la ta ko kilim fola lel min be fota man de mom mor ya suma mor ya tamit mor ya mor ya san kewal la falinte ke ta musol di I will come to that excuse me ya la problem kili yo lo sot Nindi am dal kokule ka fa hani bar ninna da dun nak moko ne ka son I think you need to go to nursing school yake head galo mula tena yam ro mon doya ha ka yam problem moto yam re yam lan ta stal nga ta deke asali bar no school do men len deke deke wa len dem deke ni do re ko deke yo mil be musunani sindi atel ko kewal isi ka sa mo ngena ri ban no no yalla mo deke yaram go ma tun ko la de so re me deke deke yaram go stake ma deke dikia moy fu xalé yi dé war la la wone mom na no jël school waaw mo ne ko nañ ko reverse to deke ñu dem onastan deke do nga xam nga onastan waaw no problem man suma ñun ñaar ñoy anda ci ties ba lo ma ti lo xambe ñuy waxu difa dem do nga ta ma ñoo ko di waaw jenn yani ñi ne wén ci quarantaine ité mof lu nga ñoo bulu dara ñu wandi kewul ka kessi ci la mu continue nga du ñabe ka mo te aja ka no abdoullah kilim folale na le nak mom mbé ñoo understand ndakal ko si na ya manke problème o te ya no xana ma dem dunia fan ko problème o mol ma problème o man na kina la man lif bar problème o ñadi mala ka kina mol la ko katinya ya no mbola ka tal ko mun na si na ya ko la a manke ko ke o ke ne al musul man dia o ke o la man tilim musulu tema e kan ni mor ya min fan fan am fote musul la kata morolia ye na sota moro buliye sa feota moro buliye dunia ko beta ya nati moro mu kewe ya kay do moro to pura aya domo ni e min fa ya yake ni kay min ka yake sa nun kewa mata wanyare ko a wota wota mbi ni wodi ni ha ni be kewol fana male ba ka nyannale bar ni kon tel kewol do non problem o to kew min be kew bi non kanale de ya non ni be diamula man I want I choose to go on the kewo problem side yeah so doro ni be diamula fo nga understand musunani ñi ni nga adatalé mo né musunani ñi ni ñanné i mankor ké balundi i mankor ké feto faté mankor ka sidula dila dol tata la foyé ban muso musio cordale diala
muso musi ya moto le dial muso musi ya la business o lele muso musi ka din hakko dial le kew do le la lebul best man be gor bala ma ne ka sa nyaare na nye sa awo be on kana le do wayo gor lo etulo hello ka sa sali ni fini lo ma ne ka sa nyaare ha ma ma do haram ma ha mal la da ite man dof de te jakasita wa se ebo ite ila mo ya le te diam bora ya do man do ne ka fa jakasita le no ya la ko aka kuma kan min fo duniya le be te dube wa duniya be te dube wa isma yo neka man duma se ya goor bo xamne ñaarel ñew ma sa jabar because yo so amuke lo ma dundale duma se ya yo hay mako wa fi tele bu jamara ka tar sora futu wo dibitale bana telle be futu wo kono atene na futu tala dun tala bot wo mu alala do ko wal ngana ne tene na kana an haw jindi okay yo I think malum be I will talk to father immediately after the show about you the problem was ya jawta no nga to nyaale fo bora ko ne ga wala kom ku ne ga another school rek wala mo a tok to wari ya di so bravo ari ko nga da nga da no fa sa nga da nim problem mo mi al nya bala salibe hakilo tula mol mam betea e ka moji janna man ke sina yati ini ke mala futuo is one of the best futuo hare madin setan on silata tele nya hani jinna setanoti to nyaalti al nya be nyin sina problem mo minna morol ye hakko soto jele moru jawolu al ma tulandaye setan hare madin le hakko soto jele mo kurul ye hakko soto jele nim be nyin ko diam len te kewol blem la 100% kewdo bi je ye dunya ko bele ke la musodie ndeta lono la janga fo moy ko eta musunani nyinina ndeta la musol balundila ni mo mo ja wulta ka be musunani nyinina maybe ya be tikira fanale ala sutura la dia bar musol ye fonyo kata morolia ni aji be ka fo dunda korda korda ko musol di je kewl fatale je binta ya tabi ya domo fo ya ta mobe ko fayen kalu mo minna morole morol du le nonole sa nyun do ba bo la hes mo sel munna lige ya sa ma minto mfana ma koy ye kewta ya do ku fay confuse mol ka fo nin kew fata be dunna jahannama be dunno la jahannama nyaati de ke juma la nyaabe ma le ka fo la musol ta ta morol ya yendo ku ne kan ke juma la nyaabe ma musol fana le nyo batandi wala jande e ka musol jele jande mo ba la futu wala mo musol ka wuli pour ka mor ya ke kana la musol kuntundi pour ate kunje kewdo wal fali ya fanja ko do kono imane fanka musol le ale fanka e ka musol mutela sistati janna ala kan kila kan ni sunkar ni boro ni yakal ma ye do morin nga jale fo no ani te mam minje ya ko sian ko nga mere ka mam mala ko do ne jale bar ko nga no wala na ni la moyna nde wala na kacha ko na I am always neutral nde ta kewol blem la bake nde musol blem la bake bar gambia mu banko ti mi ya lo ka africa na futuol musu moriya ya tinya hani sali hani minta moriya te bi sali ni ta lafa harje be harje to sobla mo be be do kula mo be be dama gambia non la ta moriya la le hani la ke ken do si do ku ni ke o ko e dinyo ni si do ku ke ma ka kam fay ka ta ka kam fay ma sometimes fa mo do fa be sina ya la fa wol mo so ni ta ka tari la futuo ko ne ni ke ba dama e ke ma ba ma be do kula a bari muso be do kula a fa ma be do kula a ter ma da fa ko hani ma la muso do ku ka min so to numbu ka so to so problem jamale ñing ko tinya jam e kasina ma dool fon je fon fay fo e tokki o min fami la musul yeten e la best friend ni musul do la kadi la musul ko aka fa mbatu na doku ay e tokka na kan ñing dool kan fo la ma wol mu na jare to la ja mo musul jare janni ni sina be tabo tabiro le ka ko bi ka la pila do morol ko ka ku jawol kela ke wala eta bulo la ba ala le intel ya mar ko al musul ni ni nal ya no barcelona do fay ya mar na fanam ban ka no ko fo ka no dabar ka no ko tinya kew dool fana mbije nga ko do ken sawote altelle mbulala sa to bi nga man fa ko suuto nga muso muta jela jompita wo botana all the way dami ta fola ata ta safe wa kaka ta wala sare dulato suuto 2011 2011 ya rafa wa ta kew lo doku mu le jare to wala al ba fana ko ku kew lo kew le da tambi na wala mo danga dang matela dok way manon ni aussi pas ki mo la mo na dok de awma paka amul wa paka nonu am nga paka bi parce que dok nga ma fe ka bora waguma sale me ma ma ñu bora bora ke ile kuma ko wal ngi ñata ba ke sale nge fana bu lay fana sun ka ci xam nga man dama dama ñi ka wasi goori mom top rek jump to men's defense hanga mom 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 hanga mom diga degu no understand sina mom ha sali bina kha mom need to help yalla mbe katcha la jam nga som ta so ma deglu won di nga diga manela ma ñew ci jigeen yi sen part lo la la waxon ok say bala ma do ila ila ku mom ibe la ku ta sali ngi thank you very much gis nga man dama ko don jox where everything begins from because
do de diga ñu ne wara jigen bi dafa dem sering o sering do de diga ñu ne jigen mo dem di ñaan goor ga jabar so gisee yenen jigen ni ñu re egato an extend bo xamne dañ day sering tu because goor bi daf la ñoo ñaan ci legi yaangi out place on understand nga this is something normal about women ku nekk dang day buga like a territory on understand nga comme fi suma place la you know sibir sibir negi sey bi jigen bi dafa buga wonne man ma am kadu siko homa man la goor bi gina buga ki di la wonne man ma goor bi gina di so jigen bu nekk tamit mu ngi am ko xamne moy hetna system o moy domi ndeyam nuñ ko de oyé kokku kuko wax ne yow yaay nangul li yow yaangi gis sa wujje bi ni nani la on la sangam goor yi dañ wara xamne gis nga fi aduna bi everything has consequences gis nga beena jabar soko amé sa amna problème yi bopam waxuma bu len taka be ñaar be ñetal kuko am kuko mu nga ko def suma yow neeku on la sang way luma wax tamit si loy duga xamal ne beena bi sax amna own problème yi bopam ñaar bi the same thing ñeta be ñeneen the same thing are you ready mentally physically financially for all these things on la sang spiritually for all these things gis nga mota ñu ne la yalla dafa fiyade dafa wax ne takaleen be ñaar be ñeta be ñeneen but si ko so len ko muné parce que xamna ne fini aside from sallallahu alayhi wa sallam ñuko mun bari wut ño fi gis ñu def ko yeb tay ana ñi nga xamne dem nañ ba maget di ñoo ñi ka dé sen jabar yi ñi nga xamne ñoko fi langa tamit té maget tamu ñu ni ñu ngi frustré fi dé nekut né suñu waxé né mun nga ko nekut li rek dé xaliss bi kessene waw man mun nga ko bi rek waw pour muy lér nekut xaliss bi kessene mun nga ko bi tamit ci ko fianga ci ko fianga gis nga comme bora lu fu digal amna yena jigéni sen family dañ leen dé support jigéni tamit dañ wara baye xel ci bénna place gis nga goor bi mun la leni taka yeen ñaar yépp hetna goor bi sa nekku di len jox lu bari fek jigen bobu nonu family mi ñu ko assist so ñeneen ni tamit ñu gis ko ñu fokk ne wala mu ngi liggey wa mu ngi liggey ñeneen ni ñu gis ko ñu fone goor bi moy def flip nga goor bi si bopam mo wara ta jabar yep mo wala first of all sa naka la wara ñi ka commencer yow goor bi yaay leader of the family yaay leen wara taaj ñoom ñep ngeen am meeting gis nga so deme ba ngay da nga bëgg taka fo bul def comme buguma ki xam la buguma kele xam nga yo nek sa say rek ki nek sa say I mean you are bringing people together and they're going to build families together yo buga nga pour yo ki dom bu am kele dom bu am ñom ñep ñu nek ben ci ben kër ñep xam ne ki moy sun papa so li nga def moy if you decide da nga bëgg am fo all of them ñu tok ci ben place nga won len what luñu def ni dañ ko def ngir yalla dañu jaamu ngir yalla even though so lu dikuté ci ben place I want all of you in your heads to know ne am nga mudja on sanga so len munte dika bena kir sa bot so len dajé events because du ñaka kër bi sa yaay ne wara am xew or dara am or ditch am or anything yeen ñep so len dajé fofu ngeen nekk bena way da nga gis xew dafa am sa 4-5 jabar yep suñu dajé dañu mini comme wo mo nekk fofu legi fo sa buul na sa li ñaar yi sa suñu dajé ci xew problème la suñu dajé ci living ku nekk def sa kabodu ku nekk li doomi mënu ñoo jibo kenn munte xam o dina ni mu fa du tamay blame goori mané la ñoko waral because gis na ñoo wara man amna ko xamni dama ko xam munte gëna dal munte fa la buma wa tour bi sa koku tay wa graw koku tay su dé mais mare koku su dé dafa am problème because xam nga lutax sikir bu ya janna wala janna wa ma du dem aljana dé bon luma la wax moy bes sikir bu dé yenen jabar yi du ñew ci dej bobu nonu because of amuñ ko sen doomi sa amuñ ko so su dene ci awo bi la de ko jabar bi dafa def dej bopam xawma seet bi dafa def dej bopam keneen ki def dej bopam lolu la moko waral te ngeen boko bena jikar that's not nice lam ko kan mo rana make sure mu def lolu jikar bi mo wara make sure ne dafa indi guy together may ma rek dafa wara indi guy all of them together to appoint bo xamne may ma gis nga I don't want you to do some things some people were commenting thinking ne man dama am problem or man dama am problem with men man am a problem with men but man luma am problem moy yene goori nuñ de doxale I don't like it so deme bo nga am bo nga may ma so bugue am fo jabar make sure nga unify them nga make sure nga gay nek ben so bugue am nyaar sax so le bugue rental sa nagay xamne let's say you could even do this let's say benabes ñepp da nga ni ñew ci feena ñun ñepp ñu spend time together o benabes ñun ñepp ñu hang out ñu geena way yow goor bi da nga bëgg am ñaari jabar yow sali nekkal side bi yow sa yoon nekkul ci kassa sa yoon mu ci kassa because yes. Next minute bi family ngeen yena bokka da nga ni jur doom yo xamne ñoo bokka benna papa honestement nga may ma def ñu ñew ci jigeen yi nañ bayi leena ah
so demé ba nga accept na nga bëgg ci ya goor bo xamné dafa am benen jabar ñëwal nga mandu nga mind sa business bul ñëw ci biir kër bi just to come and spoil nga yëw nga ñëw ci biir kër bi jigeen sëriñ bo mëno nga ñëw ci biir kër bi pour test kër gis nga so bëggé nekk jarul nga ci soli so bëggé nekk ñaarël nekkal ñaarël bo xamné so ñëwé nga fekk awo bi sa mak la mo la mak wéré yow ya ko age wise ak yu am na talking about age wise dem mo la gina xam naka lañ ko doye sa family bobu non because mo la fa jitu ñewal nga jappaku comme sa sister on sal nga maybe sa koku non beginning bi duko like ak yoy non bo so ñewé nga jëna guru on sal nga o nga ñew ngene family gungé la ma dama bëgga ñew ci ki moma mak dama ko bëgga ñew wonné man ñewuma pour ya dama bëgga ñew pour mu jappama comme sister xana koku num bon num li ni amna hel dina ko accept dina neka bena on sal nga ngene neka bena way moy luma la wax rek goor bi mo wara make sure second wife bi mo koné ki sa mak la dama bëgg nga ñëw ngeen def ni way family bul faalé family family tamay problème ki su ñëwé la andi ay halis ay wax ay dam ñu dafa ki ñu bay ki ñu bay ka compliqué everybody plays a part abaraka wa xal ko be ñami ba baraka la baax ñen ka ta xani sa ñu taba fulé le ma mayato kacha la this is not competition between me and you bola ngoy mba hakli mayato kacha la lool normal gis wax rek mune comme bu xel la waxtani xel la waxtani xel la nga man ni nga kan la fo ngo kacha mi ñam nga li am I understand wax sa halat la re momo yemi mi la e ko la fo bi mbeya jele bi musol be sirin cordal min ko ndanga cordal jele musinanil bo suwo ko bar sale ni ma foy ko ñum musolu denta ke kline bu kala nit ñi ya dum susundi sunjo la bir lu melna aya bondi mu feral ko akadia sina mal mo dol bi je fang ite dimi wuru wo bu keta hat kote waka kate ta sina la ko le muta bati yaron koku suti yo la kadu ko bare kanye min foka kuro san modol bi je nga foy lo ngo wol message atale modol bi je lo mal la fi buñala modol bi je fan si ye mil saba suwo kono biro woli nata woli dunya ko bele ke pour ye ke client e man so ye ke client adu ni momal la fi na ye ke client momal la fi la mal la fi ne mal la fi lol digala yamo mo na ye kon anene ta la fi la mo na man la fi la fo ala la manta bende so nyangala nan hakilo dum be ko min kata kante mo le musi kilin sindi de yalla kewdo bi je wole musu tambule adu musu bu ko ne musu na wo kata la kewdo fal bi je wol fal mufsi na le ti fay kewdo bi je wol fal la musu kilin ti kan la musu fulati fal la musu sabati fal la musu nanete because kewdo fal bi je hanu musu la sina ya de wol de a very difficult ale min fo it's not about only financial aspect futu on ni ba kala foy ke sabar lati sabaro ni ko do te kilin ti wakilo ni ko dote kilindi munyo ni ko dote kilindi understanding ni ko dote kilindi isi dunia isi ke adama baroti ye gambia ko do besoto ye mobe etari toko inila musolte dia nona bari si moje fenta bulu bara ay anala musol si first muna kalak na ko lu kon respecto fulanjang tonya fo balia wala mol batani communication anin ko fo wala ma be because tonya bu communication ne aje mol ko kar ka wul yar fo ko be communication ne aje mol ko heñum kunte ni na ma ka da kan bu kalwa kan bu kasani bu nyaade te la kuoto bar nka da num fo jang modol bi je kewol ye kundi dunya ko beleke pour inila musol ye ke kilindi e manke no kilindi ni ba ma be suwo ko na ala ma ela manta man be ite ya ka te la musol ye ke kilindi ni ni kontan tabi aya sambe ba maya iba mai diam ninji do fana ya sam ba nati iba mai diam ndanga modjele waka kumbole ka ke adun kole ha ila musol bitenne kar manta topoto kar bitenne han sinal fali ike dingri tambindi nyolale yalo wo problem si fani ala mam manta be te dingla fana ngab la problem o kon bita musol fan fan ka kinela musol fan ka wali because yenin do katandi fana yi adi dingle ñu be sindi e ba fa la ñu ndo ketaten ñu ndo setaten mu sol fon dam ma ba fa la ñoy itami ya lon koy manke ma ba ma buña ni ñu ni kew fa na di am ka ba fa la kar biten bal fa na ye hakilo tu ba fal ye hakilo tu ba ñu bali mu sol mi ya lon koy para kasita dol ya be ke ñala tombot ila futuol banta a banta kunte ya kan dol sita suo ko ne man son futule ya be ke ke ñala sa fuetate expiate boko moto koto boko ferai e boko malen si menfo adum fen sababe keri wo no dum tele balu wo ko ne foño moto koto nyindi min muso mi yalon kara problem o siya ni me bo nyul jote ka eta fan ka panele e kastran no hanimu dan ko te di besa da dalila ha musu koto
ñin dimi gañu musuko so bu ka ñamo ci non non nga naale do ñin su koto do dudde nabbu magge di musuko to de nga ñim fo mo li hakilo tuwa to baari e ko baari muso do fa na ñebe sirin suwo kon wol ka di mba mala muso lu demalte ma ba nga kor dal di janne dam yaalu ko muso lu demal be diyarin bar biri lu mene la sista botana futu du la sita suwo kon ro muso le probleme oso ne su lu ñun tan ci yaay la suwo kon fa no kete me la baaja bayni atela yaata kassale modol bi je wolaftal kassi ka ñomoy bar sale nafiko jaw yaatal wuli ya fola jaw yaatal modol la futu o banda janne salima lo muniye la futu o bang sali sila si tane si bo pense mo bari doole mu ta gis jama su gisee jama rek mu ñew ya mon kalaas garawtade bar harama di dalala kala wala jaw yaatal lammeñ baxut modol bi je wol ngebe di amule kassabe di amule sa adum bebu ka kuma kilin fo bar be kam min fo en ka faniale fo modol bi je ne tata fo mol kunti nya musinani fo encore fo sindi that alone is a preso hani en nyomoy of course is a preso je ni ndobe di amule latir kunda ni ndobe di amule abuko ibe musol la different story na be different ni ala mela manta be falale because ika problem o min create bu ka tanye da ne gis yena gol ndem magete no ñu ngi am 40 years way da nga fone ñu ngi 7 a du ngay problème mo min fo stress break stress bout ça ngay ñu problème mo min fo bi ñu len del fana mu ne ak na bi musol dam mal fal bu ka sino musol fal ko te ñotu la je badi ñu ko te ñotu la je danir lal ko te ñom musol tu la je ban ñu fal fana ko te ñom musol tu la je wanal tel fal dam ma ni tata fo fututa kasa in friend tala ni tata fo fututa furen atala interesting very interesting har furen ala tala ni fututa ibe life min ko na ni man futu man ke life kilinti iwa ina loda new chapter in life bora bo pare kula ñew waxul lu baax sa pour na tok sa bir sey bu ko deglu hanni man futu fo momi yalon ko hanni man futu teri jama soto ajibe rek ibu ka bu dia meson ko no iti ka tu fitindo do ne ko no because nyimba fo la jang nyimba ikuma la ti santel ga ñun do ba kala jang amon betiya le fo teri soto jama le fo amon betiya mo wa fo mo kana teri soto bari te ni Fatou diam ni Sambay diam ni Ibrahima diam ni Bakare diam yo da nga gëss ba paré wax bu wax bu wax su yagé sa do leen di am lu leen di wax gis nga wax su passé na nga def jama rek naka sa waak yi ñu fi su lo nek naka liggéey bi su plombé fofu rek lu ci dess yépp layla di naka def fo nek jama rek yité paré jama rek kat yéna wul ya diruma jama rek kaka wote jama rek kat wote jama rek ka sarélé yalla nga problème mom ko musu dol bi je ñaajal man respect ko boté la ko futu wa mu kul do rek futu bu mu ko negi sey dafa len dem sunkutu ya len kambane ya bi fa ni ba la fo ite yo lo nyaade non kanale because kasara te ko de ndamu misir me dire nka kawando lamoy le nka kutubo lamoy le nka ta si futu kenal to le ke bal ka futu e ka ko dol ya marge da kasa futu o fanan ko na futu o fan dam man dam ngay bolo futu o nyaade ko suturo dron pour nyaade ko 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 suturo lam ngay bo manke nyinti ko ye wurandure tanim fulo be lore ku lomi yalla ko nim mol yalla be jutule lal ku lomi yalla ko nim mol yalla sira balu o say ko ma mol yeke dami si buje mol si jutule adu si disappointment le e si let down no le ngay bolo futu problème o do bije ba ni fa ma nyanna lonna family ma nyanno lonna ini ke ma si al yo solve al yeka cha al yo ba bari tani ibe ke ma bulu ena la problème o marché to silo ke ba fala musi ken sa salbate rolo wo fana mbita fala modole wala fa man correct man gisna gor bo xamni atago ma wat gor yi de waye gisna gor bo xamni ah sude him atay ak boy sami mu ngay explain lan mo xewon ci bir negam bi wa bulay demba say gay sun ko yene boy comme boy ñoko re sonal boy ya ngay hen ciuray bu neex de naka la ah boy demba say boy mo tal ciuray boy ci bir negi boy ni ak nile ak ni ak nile ak la jangam mera bele ya di ah ngamera jam momo bi ja bele ya di ya de re para nga fele ye mu ke bu ka sa bar sal nyanta ma la wul ya fo le billahi sa de wul ya fo fa ne ngaji ta ete ya fo fe messe ya billahi e ko boko jess mil rice Ora, afeneu pas sérieux té. Non, ndaka na dame, ni aja nga. Ni muso, nga muso jele. Mo mo nga suñ boss. Nga muso je Moria, Moria biata bulu. Ndahani bi nga jaka la ko nga danda moro le aji be ro. Aké maye mo saba etel mo na ni la babulu. Atelo mu kewla muso dindewti. Moria bulu. Ni nga foja Moria fo ko ko. Ay Moria ke faye ku afa la buola. Ala
Yow su dina neka goor bi plan lo pour seya mom nga neka ñaare lam ah bul intentionally break someone's home amna yene jigen ñom non len mel te dañ day faté ne bes dina ñew ñom tam dinañ bëgg settle down te di nga neka ci situation bo xamné yow bi di nga gis torof yo xamné mu ngi la ñewal ñay tok di question sa bopa yalla lu xew fekk yow xamulo ne yow tassor nga kiri jambour yow xamulo ne yow tégon nga benen jigen nahar gis nga yene dañ ko wara bay yow su la oré ne goor bi ni mu ngi seya jabaram ñu ngi am jaama yo nga ñew fofu non narulo yo ka jaama si ñoo ñu seen digënté ah demal nga topuro sa life nga sét noko manager because adna bi dem wara xam ni dafa gudda tank té gis nga fi lo fi def tay ah so fi défé kilo élect ñu so fi défé libar élect dañ la fay kilo bala élect sax nañ la ko fay oh yo so su la daluté di nga jur njabot yo xamné nga gis am nga ñéena tay seen doom yi ah nuñ halko ci mbéda bi da nga fone sax ñi dañ leen liggéey fekk liggéeyu ñu leen dé sen dé yi ñoko liggéey gis nga fi ni da nga wara bay sa xel so nekké jigen té da nga xam ni da nga wara jull doom so nekké ko xam ni da nga taskiri jaamu da nga toroxal kiri jaamu su la ko yalla feewté yow dina la ko fay sa njabooti di nga jur njaboot yo xam ni di nga bëgga ñu mel no bëgga ñu mel fekk duñ ko mëna mel di nga dem ci sering di nga dem fu neeka di nga dem ñaanu di nga dem be ex ko asaman bi waxa yalla sa dula xol because of yow li nga def ñeneen lool la yalla di fay
jigen yi dañ wara xamné la tamit ñu bay suñ xel gis nga mu wuja boko wuur sak la yalla moko lay def digala neexul ci xol because yo goor bo buga especially ko xamné ya daanu ak mom nga juga mom ngeen dem bo yalla defaral len teranga nga fokk ne yow di nga neeka fofu nonu yow wa mom ngeen enjoy ko benen jigen ñew fi le nga war ko boka mom o mu ñew fi le bugala bu ñu xatal dafa meti neexul ci bir xol way suñ gesto yeb ñu bay ko ci loxo yalla tamit dinañ xamné honestement nga yene it's not necessary so demé tamit bo yow yang sabit ni gisi yangé am problème the least you do is maybe nga ndiga waxa sa jikar so munte waxa sa jikar nga baye yef ci loxo yalla nga jog ewu julli def sa ay raka fana lolou mo gina am solo da nga dem ci nit ngene ko defal ma ki mu dof defal ma ki mu de defal ma ki mu ni o defal ma ki nga lolou yeb amu njiri amu solo arna bi dafa gura tanka yow ci yone bi nga dem pour dem ya hanif sa yow mun nga de fofu nonu so fa dew tamit mun nga ñew nga def liggey bi next minute du goor bi nga hexal mudé légui yow yah nga kenen ki ngeena ligéyantel koku déna légui yow what's the point ba paré ma ñew ci yaay tamit ak sister yé bro day fofu tamit benen problème mu fa ñu bay sun hel gis nga amna yéna jiké ak yéna goro ñodé ici problème ñoy dem ci benen jabar bi ñu né ko yow mom ya gina ba yow yañu dé défaral ni yañu dé togal kilé mom ni na né suko défé ki tamit bu fil né waaw mom mo gina special même si wuji pécher gol sa dafa dé am dafa dafa dé am honestement man da luma am pour wax kuy ñaan yalla ñaanal yalla ah soy duga mu dugal la ci lu guen because of amna yena family yo xamné sofa duggé rek yow mom yo finish amna yena goor tam sofa duggé sey sa adna té déna amna yena goor tamit yena jigéen so lañ také mom ah su la éboné nga ékiti sa loxoy nga sol sa dara té xamné yo finish because amna yena jigéen ni yalla dafa jël lifin rek naka lañ ko roy sa gaaf rek tek len ko so kuy ñaan dal nga ñaan yalla mu bolé la ko xamné amna yermandé muna la mu ñal té respect na la jël jëf way suma yaay té kay yaay lay la wax xam nga so téé man dama dé balance dama dé wax say du nék ba do ma dé mé ma dañ ko yé même fo yé to ñaara fo yalla ko futuo ale futuo ci le dañ mo bé kanatu ni nga fo ña mol sa fo nga wul yalla bara ni ñin ka ñaadi ale haramadi wo haramadin ja janni be fala ke dank man satan la inyanta futu la mi be futu la ni ala kon de ba musuna ne ninin na ita man kuno je ta ba musuna ne ninin ni ala kon be musu kilin ne ninin na mbole ninin na kon be fulala ninin na be fulala ninin ala la yoke futu o ala la ka futu o siti bar ni ngofo mol bukal yo moje mo buka mola muso ninin no muso mi be la le koma ita fale mol ninin muso fale ba futu la kyo mi ita fale man futu wa hani ka moje la futu jay bo jay ta futu jane janni ba fale nyanta futu la mo moro ndi hani ala ba futu o banno be safetan hani ma de nyanta min do mole fadu la be dunna min ko ne la balu o te la la ala ma be sika aya dila bal mi fana mu ko kilenti ala ko ye fam ma ko ngay ma ko alu nan da bo nyola ko to nga nyoma ko nimbe ngani yolle te nyoye mal la fi nyola kayro la mal la nyola ci wow ni moriya mi kafu musolle ke fambatani kew be nyini na lume nani morol be nyini fo ni morol be morol mi neta la laron to bayila futuwa ko e bakela tende ma muso nga fale nko alfon le malfon la moroti futuwa memu futuwa ta ke ila futuwa no ikela futuwa topoto yela futuwa muta morota dunna ko ba ko morota ta dulato kala made daji ko la kakine ka medulato idaji ko la kakine ka tukuo ko fo saya idaji ko la fana bakine le bobolo kuo ko hani kyo idaji ko la bakine le la musobe sila idaji ko la bakine le la musote sila bar morote mola futu ke no la fututi kanti buka moro futu siti ke to la futu siti musolle be la jakaro la doro ibe jalal mala ibe kortol kala ibe dabar jawol kala adu nyen dabaro musol nyantale ke hakilo duato ndanga musoje le mine ya lon kala sano le filite mol ya mane ne nyaaw nya kana ta moro le wala ludu diga sa du yaga ludu yala tamit du yaga ako asina ma dir wala ta la sano sunya ya ra din kiole ara sanota ara la moro mi aw pare ta do ko ke tu mo mena di nya mata moro ka mbulo yendal yalo ko sinal fo nan man kayro ngani ya nyoy al ka ke nyo din do ko lete ndim kana adim kana tam min dir la nyum fanan din kana tam min dir del mi le denta fa kilina fa la yelo mu ite lebe lola han al kiyama yiri kilin ko na tal be nyo fa alta no fa bar al dir bula ya ke kilinti muso dol fa bi je niya ja han wol dir fa lafta ka kuke moy bu gaje ndanga moje na lafta ka fa dir ma ko ba ma ka fa ko kane ma ko ha ni ya ko do di lebe do kulal nil ba ma yente batan di janne nil ba ma yente kitane fo ba ma fata mune be te kana oke min ko min tambita yoni sa sude ne ñoo lol mo xew sa ñoy sen yaay mo la ko def do mi def ya lo ñimbe si yo kolendi le d
2 milliards ko wala ma la kola ti be korda lola wala ba til ketal ni aja hari salika min fo modol be alkiyama ba wol mantilin kaburo ko modol be alkiyama wol ko mo man suma ya kasa e bar ali deule ke kilinti ali deul kambende ali deul fanan noto modol fanan bidjang kewdol fanan bidjang wol fo ali la kordal tele de ali le ni na fulo sote be balurin kordal siate bulu aseto siate bulu idil be ela aseto itandi idil be la because saya buka sara mo jumaale nena ya duwa idil ite ye idil sare wulula wulule ka ñu duwa sa dom ñu sulla ba ni ya diw dolita yakko dol filindi diw dolma yakko fa manke sina ya fa damal mo dol bi jawul fa le dimba male ko ma la don wax xigna dama commencé ata gori lek ñu wangu ma ci jigeen wa yene ak attaque ti ka dandu fo don fana ñeek ñom moy le mo ñande ya kilotu ja dun kasa mbed yamula ke bal mil ka dindi meral futu eta ya lon koy diw dol bi je e kam muso min ni diw dol yo wulule ak ke ba sifal be ñin sato konne ni be muso fana futu la tata muso li keta mil ya lon ko e teri ñol lo muy do ma ñol la muso lo bar yete ñin nan dindi la sire sifal mil be bebi wo ka kon yete ñin nan dindi la mil ya lon ko del le ñanta kol futu yo nati nan de ba ma be so ko na tar ko hanin na sista so wulu ak be ba ma disrespect la wo fana te ke no la futu o datale bar pa bi fana ka futa tembo doto ni diwul fananta to fementa suoko no idiwul ni diwul idiwul si mi wulu no kano si fanyi ni yanata suoko no because amina munekala e ka fo pabila ma nyon diw pabila ntori la ban alan tori la ban no because akana nyaalo du mola mi yalon ko wasaba ma wulu no wo fanan dol bi jen ka fo ko muson ni mota sino ite ke kanam ba ite menta yaja dindi meram yalon ko fanan la chatle si atata ke ba mane akabule ba mala wala woni ta ba ma nyanda denna sinkiro wota ke no la wala ni ba ma yalon mon ke ba nyanda akilo fanan tula wotolde ke ba dul yala ay bora wala fonki la kordal fonko mala mala so ngamera nyundula je kuma ya tabake fanan akel fanan nanyin ka jabe fanan ko rojan pour ka atandi mol la dron ko mantara kel fajaji kanjang mantara musul fajaji ka comme mbe keri na society ko ndoro bolle kacha ka ndoro ño karandi lo ndoro ndoro pour mbe ngang hakilotu because musul kel fanang ye hakilotu musul fanay hakilotu yar en sande ñi ño baydo ñi ño do ko sinaya mu tourum fo albi ba den harje kilingo la ndoro harje kilingo la be ci ndoro ngane ko tuñ wax ñaman dia musuye yar sande ni ke maya start from you know la jang ay nayna muso fene sar nga ko say dindol ni nati kala dol bije kanana doron pour que il accorde a te yindoron bar kel fo nay say hakilotu fo nan ani la muso to suko ni la muso respect ki fo respect ya understand ni muso mi fene suko no akane la muso ay min taraja kana disrespect ya understand kel fo nan ngenta ke yitol fo nan ye de wara wax lolou jom so ñewé da nga jël nga respect ko ma respect kel fo nan ya understand le tul fo nan ya long e ka muso mi fene la suol ko no parce que muso fo nan sikal no silo kan doron ya la ya fene la ya understand le because mo bi yalla ko mol fana manka kilenti nkulur lal fana manka kilenti janibe muso fana fena na ila suo kono ab ila musudo bi je ya korosi fana musu nyaadi le fana mi yalla ko ay respect ko so yalla sala sila muso buña sila family fana buña tila korda fana tila hanna ite nyim ke dol bi je katale foy fa han say ila suol kono fitinol bi je lolu yalla be during ibe ye badel de bari ibukatiling yalla sa yalla momo fana duwa ila dunya balu ko no be dangino ko la kachalom do nga nyoso hakilo la do bari na nyin kachabe ko no ko ndu fula bi ye yen dani nge dan wala lafta ka je fana senyandi okay no mol maniera ko no no problem alaji bora kom kachaman dia dia momo ndia yalla do bi je na kachaka momo timma dal do bi je kachaka dule nka taraka nyo man dama tera guman du saman ye nka taraka nyo saba janne be nyo fe kala be da be kachal ko no do nga nyo so hakilo la do alaji bora fanan ya fo ebe kom tan de fanan yalo ye kuma do fo jak yalo ni musu dama ni ni do ta man ke musu landiyati o musu kolo nga mol di janne ye musu li ni ne sanji joli joli ni la musu be sirum ji do man sono ya do li biye problemo katar kiola le do li biye problemo katar musu la do li fanan waya ki na do le musu ni do li fanan biye ye musu ni ni ala nata lanjuro la kam nyoku nyoko la ta kam muso man na jata kende ya soto e man la fi kabula ka ke fisir walewte mo ma nyana muso bula le ka mawuluye mo ma nyana muso bula le ka man dim la soto wala akurantal so wo fanan kan dol fanan kan muso nyininne mo dol fanan ka ke wala kam dol ta bije ila muso la jankarola babalo ko so nyanta ka understanding soto nyinto ko
modo la musu jama ñeneen wala la musu fulan jañ ñeneen musu ko lam o ku do la dol tabije ko le ale la nduro le late kan ye musu sika ya layla musu kan mo le da ba mo ñanta ka je understand bar yo kew dol fanam bije nde ko le jele de wal ka ka mo je na musu fulan ñañ ñene ka fa yi wa now a complete man complete man ite la kas fa o man complete e la da panso man complete e dimul man complete e dimul education man complete e kanyim min foto en kila ko nga musunaani nyini bar rasule mun foto sallallahu alaihi wasallam kiso ni be nemo be jon nyimmay ako niyano wo niyano balu kendo bije sabati tudula bije sidula bije anum fanan tiling ninke ka kankilenti ko fanan bokonolde bara manke nyindi ko dron ye jurma nyoka ne ka domoro ka foko ne fa yala musumaro manke nyindi ko ya domori ndiya fanodi ya muso fan ka sabatindi ka londi silokan yoto nya fay wa fa fa da man fa mu norol modol di je ka muso bulale foten because mu nekete bu ka muso sindino muso sindo man na da panso la ni palaso nga fojal muso sindo fa nan foye ke kewle te miyale be la courto city dal ye muso muso londi silo ka ya ma ko bar modol di je in state fa wole muso fa sinda bo ko muso leol sindi because mu nekete man ke kete miyalon ko isi muso sindino muso sindo mu katolete ani sayo ni wakilo ani kutute woni barako bar modol bije e mo fanan no dol bije musu ko re kol bula to nya bekle anu nga fo mo kewle jan e ka kewjele bi na be dar nyim doya aka koma kumaro min kota ani wuliya fo mo bukaka parce que amul nu ñu wax ngay ka kew dol moy la toron bebe farle no wala la darbo asimle yo be far asimle en to ngorotile abukada boko to ku abukante kiten ayata ra dunia ko wenna nga fa jan ngo kew dol fa na bije woli chompital wol hani musu kemele sindi dino ya dandi teba hani kew dol bije natar duntu mala ne bunta lol te molkin e ba dundu ya hol be ko ne yol yiri fa to to dol ber hol ko no dol hani ba ko ne bitaje modol bija bu kol si dol bija hani le be toje dandi dulo la dore si mama hani distri je dandi si hani boda soje si kek so kew dol bije woli chompital musu ku kane bula musol siandi la niale te sambalo ila min be bulu no ya do man do ma bar ntel kewl kadi am de ya nge ñew ci ma point be nga mo nga ka bo ntan nga mo do je ni nga fa je sa fo ntema ntema kulu bar no fa sel ta han musu kan na te be jila fa ka fo musole mbanen tulo fadi na neng imama lo mbamati aba ngoroti ngo yen dam fu kiki ngfo ntek mo jele bisnay na ci neke ci kaw tu bu gadalu ñama la jox leg ma la te la yo non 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 ka falam falam ngoje yaaje aga ya la yo na ñu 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 ci fa na fi ñu ñu ka tar sir li nga mek sa sense non non ka ñu fo no la modro ya lo wo ke si fa ni yo benta mu sol fiabe diam la adun say mu sol la ma jara na lol siata alla ba be mol gowe la albe mol si ci ndila albe ko be si fa ke la waaw wala bu gona ñoo fofu jigeen ñu bay seen xel ci lu bari ñu bari ñu ngi reey seen jikari te xamuñ ko ha suñu pere ñu dem ñu ne jégi sénégalais ñoo leen wax ay ñefalaté di ay nijaay jappal mama on ay nangam sangam ay yi gis nga jigeen ha xamuñ sa naka lay dé touray touray sahar bi sa lool dafa baax sa amna goor yo xamne dañ am asthma touray ni seen jikari buñ am asthma sahar sahar gis nga sahar soko tek da nga make sure nga def andami ba pere nga def touray bi ci bir foel nga tek ko fek head bay giina way la so defu te non tamit boray nga dem jende technology bani nga ñu ci in a world of technology nga dem ci la sa bela touray wa wata technology nga dem nga def jende amna yene anday hara amna yene anday yo xamne even though local anday yo la su yaay daan jël mo neka clé anday o wiñi way su de ne yow bu ko lo sahar nga dem nga jinda naka lañ ko doye dafa domital ko bem ég bu ci ko nga te ko nga jëna sa électrique and chura mais ma nga te sa électrique and chura nga defa chura bi mu gene li fi bi te lakut ko way yeney keri so fa duggé sa do meuna xol parce que xanga lutax sahar na be meni keer bay taka soy jahan sa sahar ni gene ci sir no yalo sal mu nopp yalo mu dool bi jowul ma futé de dool mu tolew rek ni koy koy ke ma chura e ma fo yete ñun nan yete ñun nan fonko si c'est qu'il crée du colon la yena mala bu ngol wala yete ñun ñamo ñun ñamo trop fan ti akalo ngol yena mala bu ngol yalo tolol non ñe jamu la tolol ye tolo fana malo mimbe ker yalo ni ko wulo ye moto no
wulo ni ka yemoto na afro funtun fi suti nyala wa samba muna muna fe da wa musuma kana moy samba muna fe ñu ne takal ne ma ha ni ko to le ne ona ka fa la nero suti ko to na jolo e moy si ciuray bi kesse de yena jigeni dañu jël ay yena nakale homa ñu ko le oyé ñu duggal ko ñom sen bir private party ñu ne so fa defé lol nonou dafa tax yow sa jikan dula baye gis na gor sula bugu yutal benen ñaar sula nehe nga jël I don't even know sala la minti balage wala minti jinga whatever lo muna jël nga def ko ci sa private part bi su bugu outi kenen dina out kenen xam nga fokk na la mo gëna am solo nga nek xarit ak sa partner ñeen muna waxtan lu nek ngeen muna jubo waye comme so foggé né yow so démé nga jël ay saf safal aja yi nga def ko sa bop lool moy tax gor bu dem pass walda nga dem ciura ni bu ko buga tal wala nga dem ci mena bora nga ne ko bala ma ligéyal ma gor yu mu tok gis na ligéy bi su tassé dafa dem na jigéen ni tray ñu joggé ñu mëna waxtaan gis na gor dafa dem na am fo jabar nga wonna comme kenn la sigina buga fofu la ligéy na dem su démé fofu la dé yaga nga fone koku daf ko ligéy yeenay ligéyut ko dé koku non dafa am on sarañ sarañam dafa mëna waxtaan ak jikaram moy xaritam you know bakken jama la buga way yow su gor bu ñëwé salam aleikum fitnal ko number 1 num la féké sax mu ngi ñëw féké yow yaangi wéni comme res bo xamné togaanguñ ko koku nakala mo endo fofu nonu dafa dem fenen so fana né ñun tamit jigéen yi we contribute a lot ci luta goor yi dé do fana contribution do fana mbijé ñim bindaanu ku won kana wol muso laal bokku fana suma jéké wa man bindaan la am duma dé fo duma dé tok al de problème o di laal fana niya ja dol ke nyaalo la bindano kan kewdol fanan kata tulu la ba gol bu dafa febar gol bu wara mu ne di sa sa bar ko tek sa minan non kan kasal sale am kanal ya non sale care is very important yeah bindano fana la limitation la sot ya le ko fundamental human right a limitation la sot every right there are limitation attached every bindan there are limitation attached to your boundary bindano na dandulalo ike may ji do ko la bindano le kino bondila ike mala jio mbindano le bada dala suntera mbindano le bada dala ite le bedroom ko mbindano le bo be dala be ko be kala abe min kele ke ma do morote imalo ite be sirin doron ite le do ko mu munete suto ke la do re ni ke ma futu yalo fana manninya ni aje ke o kam mbindano ta muso do le bala falo ne mbindano ta ke la muso ma ko ya adata le bala fa soto ile muso ya ma ko bari sai ko ko mbindano lo ite ba futu wo barako soto no la nyaadi le musol fana ya kilo toto e kemala domoro wuliya dada ya diala ya domo dio biya yeku ala chiti fano ala duma sewdu ifa wuliyol ku yo bar darabolu ni ridol ni kabun ko be fita banin simbindol han so sitabo bar tomo ka domoro tala e kema jite ka dol je be siri be mobile auto e be conference ko le ni ba manuel be diamla e ko bindalo soto karnata la konton bon ite la do ko mu muneti so ni ala meta manta ben ko sin binda ko amna jigen yo xamne tamit diga lol tamit bar say baaje muso do katé ñu war nañu la ani ñu tolo ni ñu momu ñu jawon war nañu bay xel war nañu bay xel torop si bora bo rem info a tuñala musol fanan ay ngenta ke hakilo tu bakel wo fanna do fanan bari yawna sanle bari bora min fo kam fanan kel alilla mo ngadi amato le amanke fanatol fanan alla dokul alla minano fanan bala sokor alla tali al nyaalo waxan yana salem be diamo la rek mol diamo do rombara amanke fanala dokul al fanan bala sokono ha aleta alla al nyaalo ko mu disrespect le yana stand le finti bande min kala jaka je bari momi ya lon ko fanan abela no I'm just saying because no dafa wax rek I'm just saying because you are not happy with your wife no mo ko man tika okel fango ndibe mbé blame la bo rayam fo nité yo le muso ja ko si fa ya understand eh ya yo itele mo ko yo itele nga muso futu no ndaga na muso futu aba so kon ya understand le muso nga ja minki ka man diagne fo mbu ka hangi na muso of course Mala taka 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 ben signal kanne ala baraka baki na technical crew tol fanan bebe jang bebe tentula be jayila anin sponsor fanan CK restaurant EJ investment baluo yuna gamtal gamsel anin solar enterprise ala baraka baki bye for next week
Gamcel data now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302* data amount hash or go to your Yaiboro menu and choose your data bundle now. Gamcel data. It's fast, lasts longer, and very reliable. Gamcel Yaiboro. Sweden fu nek lañu na indi les products bu di tamit nak da nga ñew rek ñu lay jema ah natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well and when si skincare products rek ñu ci ciub bi tamit ah fu ne lañu jaar in fact sax last commercial biñ defoon waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair ci lu ne lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek wow bo leen di tukki tamit bugonda classic suitcase ñu dañu dox ci ay Samsonite buñ dé indi any brand of suitcases though other than Samsonite comme lima dé wax rek bo égué airport dëri Samsonite dafa am ñuñ la xolé waaw ngénd lan nak waaw skin ci mom lañu gëna xamé nak skincare products ci mom lañu gëna xamé ñu ngi dox tamit benté tamit ci ay dalla man waye man nak skincare moy sama specialty xam nga rek jigen bu sa xar kanam réglé lo def mu jàk am nañ Patricia Reiner, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lepo lo xamne rek luy taral jigen la ci yoyu rek lañu dox. Skincare plus nak amuñ ci Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fi. Ba pare, budé yaangi anywhere in Europe, mën nañ la ko mail within 3 days rek, ñetti fan rek nga jot say diw. Amuñ ci lool rek, dañ la consult tamit. Balañ la jaay diw dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamné mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit né rek am nañ perfumes you know fragrances men shirts accessories we do dresses as well we do blouses I mean we do shoes name it we do them skincare plus 2020 is our year of perfection zero task fim nek ni rew mi fe ken mo rafa fe task ken mo rafa am problem kanam ken mo rafa am problem picha boko amé dafa fek ni rek ñewulo ci place bi fi Thank you.